tey dama indi ñaar yoo xam ne bu dee xaj na fi benn bi moom. commentaire lay doon rek jàll yaakaar naa. après ngeen ñu wax gars yi comme ni saa waxee booy ci suba ni ñuy def. ñu wax leen ni leen li affaire xol lañ indiwaat tey premier élément bi. affaire xol. dafa am ñu ñu wooyee ardo ci làmb ji ardo xam nga leen. waa ardo ma ñuy faj noonu. ñiy faj mbëri bu ñu gaañoo. léegi nag Modou daf ma koy illustrer après ma commenté ko dañoo gis benn image bu ñëwee nga wax ma. image bi ñëw na voilà Modou voilà xam nga ni xoolal ardo ci ginnaaw na ñuy def léegi booy yi daan ni xool leen waa ardo est-ce que war nañ defee nii ñu leen di commenter lu nekk ci internet bi naan ardo xoolal waa ardo mel ni fi doon ñooy bëre waajaa ngay damu sees ba ma ngay diri tànk ba ma ngay kii ma ngay diri bi saa ni rëpp gis nga ko ci lañ jóg léegi nag image bi Omar image xol la xam naa Modou bu ñu fa bàyyi tuuti gars yi dañu gën a comprendre li affaire xol la affaire nit la nga nekk ardo di faj teewul nga am yëg-yëg ak bëgg-bëgg ci nit war ko am na ñoom bi ñuy seetaan football lu joueur bi def ñu def ko kat yi Sénégal di jouer lu ne ñu dugg ci affaire nit la. am na ñoom ku seetaan ak ñoom match boo xefee ñu weq la te du nga ko yëg mais lii ñu def nii moom c'est pas professionnel. mais tey li ñu def nii xanaa mais ñi leen filmé la même li bu dee ab télé waru ko def bu dee ab télé télé bi mënoon na ko daw. waaw mënoon na ko daw waaw même bu fekkee mais tamit ñoom ci seen jëm bopp ñoo war a am retenue. waaw non affaire xol la alaaji waruñu taxaw parce que xam nga lu tax est-ce que yomb na léegi yow lii da ngay xalaat ñoom ñaar kan lañ faral fu kii demoon ci ardo Boy Niang ndax mënuñu ko faa kaani waaw dañ lay fajal ci bët lool Modou ma xoolaat image bi kii kan lañ àndal ñan lañ àndal kii lañ àndal Modou Lo lañ àndal xoolal gi gaay ba xoolal yaa alaaj bi da nga xam déedéet xoolal leen bu baax biñ daanee déedéet xoolal waa ji mbokk na waa ji am na ku mbokk daa mel ku mbokk kenn xool ko kurbeñ bi xool ko parce que gis nga sukaa waaw sukaa gis nga lii su fekkoonte ni Boy Niang lañu àndal buñ ko gee daan mais foo ko gisee rek loxo yi mooy kii nga àndal macha allah ki daan moom nga am aywa maaj ma ca bind ba moom dafa naa génn gis nañ fi président Sénégal Coupe d'Afrique lu muy xool bi président di tëpp yi gisoo leen ma ngay bind baal bindi ba pare mais sooy bu dama ne la gis nga lii nii ñiy toog ci seen kër yi di seetaan sax da leen di dal na waxuñu kuy toog sa kër kooku kuy toog sa kër mën naa def lu ne non dama joxe mais exemple ñii dañ ay ar kii lañ waruñoo am lii ñii dañ leen war a éliminer ci la affaire xol la yéen a ko waxee xol nit ku ne nit la nit day toog même match yi nii sax da ngay seetaan nit mu mel ni moom moo nekk ci biir ñëwal ñii billaahi Boy Niang bu teppeeku woon fii bu demee gaay kaani yow ku la wax Modou Lo lañ faral ku ne Modou non faral Modou Lo de kenn xamul lu faral yow mii yow nag yaa saa kenn xamul ko lu faral yaa bëgg a wax ni Modou Lo la déedéet gisoo dafa yëkkati loxo yi alaaji loolu du question de far gis nga ay duuraate fu mu am rek te ñoom gis nga ni ñu comporté woo loolu nit bi toog si biir këram non je te pas dire que ay affaire professionnel la de mais yow mii seetaan sa kër man mii seetaan sama kër parfois da ngay yem ci benn action boo xamante ne nii lii ñii di def nii yow mën na la dal kon donc loolu da ngay comprendre que ni ñoom macha allah aywa su ko ban gis-gis nga yow macha allah ku ne da nga li nga bëgg rek di ko félicité moom Modou xarañ lu rek tubaarkàlla ardo nañu def ardo ni yóbbu ko ardo garaawul lii garaawul d'accord ko dañoo far kooku yow tamit non télé bi ko wane tey ma jox la benn anecdote son yi boobu tey man bi muy kii Sonko fii ci kii bi nu mu tudd fii nii li ñu ko def lépp man fi ma tëdd maa ngi yuuxu te mi ngi ma metti ci sama biir xol boo xam ne mooy loolu comprendre nga li ma bëgg a wax ku yëg-yëg xam nga yëg-yëg ci xol xam nga nit dina def loo xam ne tey nee la maajoor li nekk ci pouponnière bi tey boo ko gisee tey di nga xale bi ni muy def tey sa xol dina ci naqadi te doo ci mën dara tey ñiy seetaan tamit ñooñu ci làmb ji nekk ci arde bi tey bi nuy kii moom mi ngi xoole kii tànkam bi mënoon na ci am problème kii ci tànkam bi mais nag fi ma ànd ak saa ñoom ay ñoom mais war a am retenue ñoom maanaam ñoom ni nekk ci am non mënoon na am retenue mais mënuñu ko même ki ma woo nii léegi côté régie la nekk nee na ñoom xalaat bi ñu ci am bokkul ak bi saa am waaw parce que ñoom réaction bi ardo def bu dee mën nañu koo wanaat waaw mooy dafa mel ni ñoom Boy Niang la ñu àndal ndax waa dafa kay booy dafa sànni kii bi man kay bëgg waaw Boy Niang kay dañu àndal wax dëgg yàlla gis saa yow tey daanu nga Modou Lo la ñu àndal déedéet ànd na Modou Lo indi xam nga lii mooy li gën a grave force loolu moom yow nga dem pour faje ñu jekki-jekki yow la ñuy commentaire ci làmb ji parce que mi ngi nii xoola gis nga xoola danoo toogaat xoola kenn ki dafa toogaat xoola gis nga dañuy nii dañuy
voilà ànd ñu moom mën na signifier ne du moroomam. déedéet dañuy waay non non loolu waxoon naa la ko. ko xoolee boo xoolee site bi ni mu eggee nii. ni mu eggee boo ñaangee jàpp booy ñaareel àndal de. aywa booy ñaareel àndal. aywa jaajëf. am na solo kon ñu ngi noonu loolu lañ doon kii alaaji jeex na. yow jeex na ku ci wax. ñii dañoo mën a tooñ kat. ñii dañ leen dégager ci làmb ji de. non non télé bi ko def moo ko waroon jël rek. ñu ngi leen di gërëm bu baax vraiment di féliciter sa waaja Bécaye. voilà di wax ne ñoom jël nañu raw gàddu gi ci direct yi nag vraiment. déedéet moom am émission bi ñu defoon nag ñëpp jël nañ ko def ko ci TikTok beeg. ak YouTube bi macha allah merci beaucoup je vous adore. macha allah. Sen TV tamit def nañ liggéey bu rafet. ñu dem ci Sen TV tamit def nañ liggéey bu rafet. waaw dëgg la. Sen TV direct bi doon direct moom. ah mais Bécaye Mbaye ñu doon gis. ah bon man Sen TV laa ko seetaane. ah dama mën ngaa def yow Bécaye Mbaye nga war a Bécaye laa doon xool bravo aywa wax dëgg fa yàlla Bécaye laa doon seetaan. Bécaye la ñëpp doon seetaan. Sen TV la sama copain ne DJ Omzo. waa léegi doon jéeg baax na léegi gars yi ñu dem fee ñu kii aywa ah waa li ngeen di ruuma naaraat ci bàyyi leen kii waay aywa